Audio Jungle. Monsieur Ibrahim, je suis le secrétaire général de l'association FIS. FIS, c'est la formation et l'insertion des lutteurs du Sénégal. En fait, l'association FIS est là depuis 2019 à son récépissé. Et son credo, c'est un lutteur, un métier. En fait, avec l'aide et l'appui du ministère de l'Emploi, de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion, M. Dame Diop, et ses services, nous sommes en train de dérouler un plan d'action. Et aujourd'hui, principalement, nous sommes à l'arène nationale pour lancer la formation de 100 lutteurs en sécurité et garde-corps rapprochés. Et cette formation est financée entièrement par le fonds de financement de la formation professionnelle qu'on appelle communément 3FPT. 3FPT, la directrice Mme Diallo est là à nos côtés, est en train de nous appuyer, nous a appuyé pendant longtemps. L'année dernière, nous avons formé 100 lutteurs. Cette année aussi, nous commençons avec la formation de 100 lutteurs. Nous pensons aussi, en tout cas, regrouper les lutteurs en GIE, les former en entrepreneuriat et les mettre en rapport avec la DRFJ qui est là pour financer les jeunes. En tout cas, nous sommes là pour véritablement aider la jeunesse en général, mais particulièrement les lutteurs, pour qu'ils aient, en plus de la lutte, un métier et qu'ils soient insérés dans le cadre du déroulement du plan Sénégal émergent, particulièrement l'axe 2 qui parle de revalorisation du capital humain et protection sociale. di am contenté tey ci cérémonie lancement bi nga xam ni ñi ngi koy def di formation 100 lutteurs boo xam ni 3FPT di suñu partenaire moom moo ñu ko financé duñ ne guléet ndax bii mooy presque 4e promotion bi nga xam ni ñoom ñu ngi ci ànd ak ñun dañu financé formation yi tey nag seen directrice ñëw fii. Moustapha Thiam représenté monsieur Souleymane Ndiaye di directeur des infrastructures aéroportuaires du Sénégal di nuyu bu baax tamit membre association FIS yëpp Ibrahima Ly bi nga xam ne mooy secrétaire général association FIS ak Kona mi nga xam ne c'est le porte-parole des lutteurs di jël nuyoo loxo waa FIS yëpp di ko teg ci loxo Ibrahima Ly di am contenté ci tey li nga xam ne moom lañ doon def parce que duñ ci tey sëñ Babacar comme ni nga ko waxee ñun dañu nekkoon ndaw yàlla def ñu nekkoon bitim réew à l'âge de 19 ans lañ def immigration mais dañ ne tukki jom la mais ñibbi si fula la yàlla def bi ñu demee li tax ñu bëgg formation professionnelle xam ko mooy bu ñu demee pour liggéey fa dañu ne il faut fi ma doon liggéey dañ ma ne il faut nit ki bala muy liggéey am une qualification am formation professionnelle boobu xale laa 19 ans la am ñu formé ma 6 mois ma liggéey ak ñoom 10 ans ma gis ni làmb facteur de développement la te y a plus de 10 000 licenciés au Sénégal ma saytu ni écurie bu ne boo amee 100 lutteurs 10 lutteurs ñoo ci bëri at bi 90 yëpp dañuy ànd ak mbër bi rek bu ñu def dara te mbër bi bu dee dafa entraîné am doole bëreewul liggéeyul dooleem lay utiliser te loolu tamit du loo xam ni lu baax la loolu nag bi mu amee ci la ñu waxtaan ak le ministre de la formation professionnelle Dame Diop di ko nuyu de passage mu rafetlu idée bi kontaan ci jox instruction ay direction am yëpp wax dëgg yàlla di kontaan bu baax ci waa 3FPT bu baax a baax parce que boobu ba léegi tey waa FIS am nañu seen ay initiative am nañu seen yéene mais nag 3FPT moo ñëw ak dooleem madame Sophie Diallo tey nekk macha allah jigéen joo xam ne jàmbaar la te li ko président dénk Dame Diop aussi dénk ko mi ngi koy doxal ñun ñaan yàlla rek tey FIS bi nga xam ne am na yéene 14 régions Sénégal yëpp fépp fu mbër nekk ñu ànd faak 3FPT defal ko formation ànd boobu noonu yàlla def ko ñoom it ñu yàgg ñu ci gunge di am kontaante tey ci formation bi nga xam ni tàmbali nañ ko ñu ñaan mu commencé si bismillahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin di remercier di jëlaat nuyoo bi aussi tamit di ko tegaat ci yeneen partenaires yi tey directeur des direction des affaires aéroportuaires du Sénégal ñëw na fi pare pour gunge lutteurs yi directeur de l'emploi bi nga xam ne mooy Pape Modou Fall di parrain bi tamit naroon na ñëw mais dafa am lu ko gàllankoor mu am ku fi yebal ñoom ñëpp am nañu yéene daal ànd ak 3FPT FIS fépp fu mbër nekk rek ñu ànd feek ñun accompagner ñu bu ñu jéem a xool na leen jàppale ci insertion bi ñoom ñëpp. da nga ciy jàng ndax nga jëriñu si dañoo wax dañuy jox jàng am métier jëriñu te comme ñun dañuy tàggat ci ay métier donc lëkkaloo bi dafa naturel donc comme tey gis nañ ko tey dañoo lancé formation boo xam ne pour 100 personnes la ñu def ci lu toll 23 millions pour accompagner leen te comme ni mu ko waxee rek léegi
lamb bi mën na ubbi buntu yu bëri tey jii ñu ngi def formation sécurité et garde rapprochée ñoom suba dinañ démarrer beneen formation boo xam ne peut-être 3FPT financé wu ko mais tamit ñoom seen initiative bopp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci loolu parce que loolu la ñuy xaar ci doomu réew ñi moom mu ngi ko wax sànq nekkoon na bitim réew mu xam ne que fii Sénégal am na liggéey yoo xam ne mën nga fi toog nga jàng nga jëriñu te loolu la ñuy wooyee ndaw ñëpp donc lu ci mel ni 3FPT di yëngatu ci wàllum tàggat mënul def leneen lu dul vraiment accompagner initiative yu mel noonu te xam ne que ay mbër tey am nañ doole am nañ kàttan donc buñ leen tàggatee ci yeneen métier rek vraiment dinañ mën a jëmal réew mi kanam donc wax nañ ko sànq ñu ngi ne lu ci bëri dañuy tàggat pour que ñoom tamit am nañu ci yaakaar ñu insérer leen mais tam expliquer nañ ko ñëpp mënuñu nekk ci fonction yi ñu insérer leen jël ay place moo tax ñu leen gën a encourager pour yenn tàggat yoo xam ne dinañ tax ba ëllëg ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñooy recruter ñeneen maanaam ñoom ñu nekk ay chef d'entreprise mën a jàng liggéey jëriñu créer ay entreprise ba mën a recruter ñeneen loolu vraiment daal moom moo waraloon teewaayu 3FPT fii nii pour dëggal vraiment sunu partenariat dafay door daal door na naan depuis 2021 bi nga xam ne jotoon nañ accompagner 100 personnes ren tam 2022 ñu ñëw defaat 100 personnes donc du fi yem incha allahu rabbi comme ni ñu ko waxee ñun mission wu 3FPT vraiment dafay nekk ci wàllum tàggat mais tamit tàggat gi dañ koy def pour mu mën a jëriñ nit ki du ñu tàggat rek ñun duñu suñu liggéey du ci insertion moo tax tey dañ fi ànd ak ki nga xam ne que mooy direction de l'emploi moom wàllum xool na la ñuy defee insertion la moom mooy liggéeyam te moom mooy parrain wu sax bés bi nii ñun lañ ko marraine waa 3FPT mais ñun suñuy tàggat dafay dem tàggat pour que nga mën a am métier parce que boo amee métier déjà rek porte d'entrée la naam duñ la jox nga am liggéey parce que du suñu rôle ministère de l'emploi de la formation professionnelle apprentissage insertion teg nañ fi ay pôle emploi entrepreneuriat ñuy ñaax nit ñi tamit vraiment ñuy gestu instrument yooyu outils yi nga xam ne ko président ci loxo ministre Dame Diop teg na ko fi ñuy def ci yëngatu ci wàllum xëy ndaw ñi donc ñun dañuy def tàggat mais tàggat boo xam ne dafay jëriñ nit ñi donc dañuy bëgg di tàggat nit ki ñi nga xam ne dañoo bëgg insérer wu ñu insérer wu mais ñi tàggat tamit de telle sorte que bu fekkee da ngaa bëgg créer sa entreprise am nga mutukaay yi nga xam ne jumtukaay pour nga mën a yow demal sa bopp bu ko defee ëllëg tamit nga mën a recruter ay nit. waaw ñun dañu ñëw tey am mbégte trop wuy si le président Bamba Mboup ak son secrétaire général le doyen Abouli ndax FILS dafa nekk association boo xam ne képp ku réew mi ñor war buñ la wooyee war nga ñëw nekk seen wet jàppale leen loolu moo waral biñ tuddee bés bi invité d'honneur biñ ko defee suñu secrétaire général Souleymane Ndiaye nekk directeur des infrastructures aéroportuaires du Sénégal mu ne lépp lu mu jàppoon bëggoon na ko bàyyi teew si fi waaye nag ku nekk xam na ne sa Goudomp taxawaay ba mu fa am si wetu président Macky Sall te suñ tête de liste muy Adja Mimi Touré war fa dem moom la ñuy préparé loolu moo waral tey mu yónni ma ñëw teew fi di wax ne suñu secrétaire général Souleymane Ndiaye nee na fépp foo xam ne FILS am na fa plan d'action pour gunge ndawu Sénégal ak jàppale leen pare na pour taxaw seen wet jàppale leen pour que ñu atteindre seeni objectif par rapport ak mission bi nga xam ne ñoo ko jox seen bopp ndax Khadim Bambou mi mënoon na toog Italie doyen Abouli mi mënoon na nekk si yëfi boppam mais ñoom dañoo tànn pour gunge réew mi si tàggat gune yi ba nga xam ne gune yooyu deneen mën a am insertion ba dootuñ tal fitna parce que réew mi fi mu ne ñiy woote fitna bëri na te duñ si jiitu waaye dañuy bëgg a utiliser xale yi loolu nag lu mel nii foog naa ne Bamba def nga xam ne wax dëgg yàlla maa ngi saluer taxawaayu madame la directrice générale 3FPT si kaddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko ak taxawaay bu mag bi ak koppar yu bëri yi nga xam ne tudd na ko nga xam ne état du Sénégal moo ko jaarale si direction pour dimbale ndaw ñi dëgg-dëgg di ko féliciter mais aussi di wax Khadim encore une fois ne ñu ngi woo mboolem autorité Sénégal luñ man si seen doole ñu def nii le président Souleymane Ndiaye le directeur des infrastructures aéroportuaires ñëw taxaw si seen wet gunge leen dimbale leen parce que état mënul lépp mais bonne volonté yi dañu war a ñëw taxaw si seen wet loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne doon naa ko sànni xam naa ne Khadim mii nag ku jar a jàppale te xam naa ne président de la République mu ngi gis bëtam ndax moom moo gën a am information que qui que ce soit li ñuy def ñoom FILS depuis 2018 ñu lañ leen xam fa ma doon liggéeyee muy couverture maladie universelle ñu àndoon ak ñoom di leen jàppale ci seen programme bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne un lutteur une carte mutuelle te boobu ba léegi delluwuñ gannaaw
boobu ba léegi ñu ngi si mbër yi boobu ba léegi ñu ngi si luy dimbale jeunes yi donc dëgg-dëgg ñu ngi leen di encourager mais ngeen xam ne ñàkk du réer